رمضان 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 يا حبيب. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين منجي الذاكرين. الحمد لله فاطر السماوات والأرضين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. وهو يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والصلاة والسلام على سيد ولد آدم سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين إمام الذاكرين الله كثيرا وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الذين اختارهم الله تبارك وتعالى لصحبة نبيه. wa baad ginnaaw loolu kon mbokk yi ñoo ne ziar baax di leen ndokkeel ci weeru koor bi nga xam ne ñooy nekk ci weeru koor bi muy weeru yiw di weeru alquranu karim di weer bi nga xamante ni mooy weeru jaamu yàlla kese. ñi sant yàlla bu baax nag ginnaaw bi nga xamante ni fukki fan yi mujj yi dugg si na fukki fan yi nga xamante ni maam ci la guddi gu tedd googu wàcc muy leelatu xadr di guddi jaamu yàlla nga xam ne lu waaye ñaan yàlla rek suñu borom subhanahu wa taala daa koy nangu. kon mbokk yi comme ni nga baax la amal ramadan bu mu tàmbalee ba tey sa ngoon ñi tànn ay waxtaankat di waxtaan ci fànn yi wuute waaye nag lépp day dem ci ilal kitaab wa sunna mooy ci alxuraan ak sunna. tey jii nag ñi aaye woon ñi barkeloo ci aaye subhanahu wa taala bi mu naan wa taawanu ala birri wa taqwa. ak taawun nag li nga xamale mooy nga dimbale sa mbokk rek mooy li nga xamale mooy nga dimbale sa mbokk. taawun nag dañ kaa séddale ko ci ñett ak taawun ala birri ak taawun ala taqwa ak taawun ala ismi. xam naa ne dañuy njëkkee ci at-taawun alal birri. at-taawun alal birri nag bëri na façon trop bokk na si muy al amru bil maaruf fekk ba xam maam fexe ba xam te ni maam nit ki nekku ci lu baax nga digal ko ba mu def lu baax kon bu baax maam kooku noonu bu defee lu baax kon bu baax yow mu ko digal da nga si amaale tiyaaba kon loolu mbokk yi am na solo bu baax. al amru bil maaruf nag mu nekk ko loo xamante ni subhanahu wa taala daa koy fonk trop parce que bi ñu demee ci alquranu karim moo naan wala takum minkum ummatun yad'una ila xayri waaye lu mu sekk wa ya'muruna bil maaruf. kon al amru bil maaruf mu nekk loo xamante ni maam nekk na lu baax trop mu nekk loo xamante ni maam boo ko defalee sa mbokk boobu noonu maam da si am ay njëriñ baax parce que boo ko digalee lu baax maam muy def lu baax comme ba yëmu ko digal da si am tiyaaba. kon te loolu noonu dañuy seetlu maam suñu doomu jamono yi da kaa sàgg na trop parce que dangay gis nit koo xamante ne sax maam day jouer expert wala mu jouer lu demee noonu nga war kaa tere mais terewoo ko di ko dimbale ci loolu kon loolu baaxul. bokk na ci lu ma mën a waxtaane mooy ci at-taawun rek muy itaamu taam nga xam ne itaamu taam maam mooy bi ñu ko waxee ci wolof rek maam nga fekk sa mbokk julli boo xamante ni maam amul lu mu lekk ndeysaan maam nga ñëw mu xiif bay bëgg a dee bëgg koy dimbale léegi nga ñëw daa koy dimbale kon loolu boo am ndeysaan bu baax te mu nekk lu am solo trop. mu nekkoon loo xamante ni tamit ñoroon na sallallahu alayhi wa sallam trop parce que ki ñaan Abdou Salaam bi nga xamante ni nee na sax bi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Madina nee na bokk na ci li nga xamante ni maam moom la njëkk a waxtaane moom la njëkk a wax lu wax usu salaam waaye lu mu sekk wa atimu taam. te waa ji mu laajee sallallahu alayhi wa sallam ne ko la moo gën ci islam lu mu ko wax ne ko an tutimu taam. kon nekk loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk na ko trop ba tamit daan digal saxaaba yi pour ñu ko daan def saxaaba yi tamit ñaa si xiir trop parce que biñ demee ci jamonoy Aboubacar maam amoon na ci réew ay arab yoo xamante ni maam dañoo bekkooroon trop. am na ay réew arab yoo xam dañuy bekkooroon trop te nga xam ne Ousmane yoroon na lu tolloog ci ay junni gileem yoo xam ne gileem bu nekk dee saf ay ñam nga xam ne Ousmane moo naa jël gileem yooyu noonu daa koy jaay ñooñu nga xam ne bu la ko jaayee day am xaalis bëri mais Ousmane deful loolu. Ousmane nga xam ne ay commerçant ñëw nañ ne ko jaay ñu ko lu cher mais Ousmane nangul mais Ousmane dafa jël junni gileem yooyu nga xam ne amoon na lekk daa koy séddale ci dëkk yooyu nga xam ne bekkoon nga xam ne loolu dafa nekk liggéey bu mag boo xamante ni nga xam ne taarix bind na ko waaw mu nekk liggéey bu mag boo xamante ni taarix bind na ko. bokk na ci ngëneel fadaa'il maam tuuti itaamu taam nga bokk na ci ngëneel maam li sallallahu alayhi wa sallam di wax naan ayyama muslimin atama ala musliman ala ju'in atama allahu min simaari janna maam bépp jullit boo xamante ni rek maam leel na mbokk jullitam boo xamante ni dafa xiif incha allah ëllëg yawmal qiyaam yaa su moom dana ko leel ci meññetu àjjana yi kon loolu am na solo trop mbokk yi. bokk na ba tey tamit itaamu taam yéen dañu naan ayyama muslimin saqa ala musliman ala saqihi ala zama'ihi saqaahu llahu min rahiqil maxtum nee na bokk na ba tey tamit maam jullit bi nga xamante ni maam
bu maree rek mbokk jullitam daal di maam daal koy màndal kon bu baax léegi xiyaam yaa suma da koy màndal ci raxiqul maxtum kon mu nekk loo xamante ni am na solo trop. ba tamit at taxawun mu nekk loo xamante ni ñoroon na saxaaba yi trop ñoroon di sallallahu alayhi wa sallam parce que sallallahu alayhi wa sallam daan toog ci saxaaba yi naan wa man faraja an muminin kurbatan min kurbi dunya faraja allahu anhu kurbaati yamal xiyaam maam képp koo xamante ni ab julli am ndam njàqare rek maam yow nga xëy ñëw daa ko jëlee ci njàqare boobu ko waa ëllëg yamal xiyaam si morom da lay jëlee ci njàqare ngay nekk kon mbokk yi loolu mu nekk lu am solo trop. bokk na tamit ba tey tamit sallallahu alayhi wa sallam lu bokk na ba tey tamit bokk na ci li nga xamante ni maam moo tasaaroo suñu jamono ji maam da ngay gis koo xamante ni dafay am alal war a dimbali nit ñi mais du dimbali nit ñi kon loolu baaxul parce que am alal suñu da ngay gis fii ñoo xamante ni suñu dañuy mel ne duñ ay jullit parce que dañuy yore alal war see dimbale te yàlla moom wa anfiqu mimmaa razaqnaakum bàyyi xel ne maam alal gu la yàlla day jox maam yow kese moomoo ko yaag faqiir yi yéen a bokk parce que suñu borom mi nga xamante ni moo la jox alal gi moo la ko wërsëgal laa wa anfiqu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt kon njëkk ngay faatu rek maanaam sa alal gi nga xamante ni suñu borom jox na la ko da nga see war a di dimbale parce que sallallahu alayhi wa sallam nee na wa kuunu ibaadallahi ixwaanan kon jullit ñëpp maam dañuy war a nekk bennoo daan nekk karajulin waahid lu yëndu sallallahu alayhi wa sallam di wax saxaaba naan al muminuuna karajulin waahid ba tamit subhaanahu wa taala di wax ci alxuraan inni mu'minuuna ixwatun kon loolu jullit ñi war nañ see bàyyi xel bu baax mu nekk loo xamante ni tamit yitteel na ma trop surtout maam mu nekk bokk na ci loo xamante ni moom moo si gën a ñor maam bi ñuy def at taawun maam ñiy def ci at taqwa parce que suñu borom moom ak lépp loo mën di joxe rek lu mu soxla rek mooy ixlaas bi ak taqwa bi la soxla parce que mooy naan lan yanaalu llaaha luhuumuhaa ila axiri aaya maam suñu borom boo dee xar soosu deret da soosu ngand bi soosu duufaay lu mu soxla ma ak taqwa kon taqwa nekkal loo xamante ni amal na ma njëriñ trop parce que suñu doomi réew yi da ngay gis ñoo xamante ni sax wala ñoo saraxe foog caméra tàkk te loolu jarul waaw mu nekk loo xamante ni waaw taqwa mu nekk loo xamante ni subhaanahu wa taala moom rek lay xool ci jaamam bokk na ci fu muy tëyee rek mooy at-taawun ala al-ismi at-taawun ala taqwa waxaguñ ko sax at-taawun ala taqwa li ko borom xam-xam yi tëkkee mooy maam nga fekk nit ko xamante ni day def lu bon maam nga tere ko mu leen kii dee njaalo ngaa ko tere njaalo googu noonu kon loolu mooy at-taawun ala taqwa at-taawun ala taqwa moom yomb na fekkee at-taawun ala al-ismi rek moom laa tëjee muy maam nga fekk sa morom julli di def bàkkaar yow nga ànd ak bàkkaar boobu noonu di def loolu te loolu baaxul loolu nga ne bàkkaar parce que moom fekkee nañ koy dimbalee ci bàkkaar boobu noonu moom bu amee bàkkaar kon yii ñaar yéen a bokk bàkkaar parce que suñu tubaab mooy na wax ci jowxar naan maam nit bu nekk ci am mbewte yow nga ànd ak ci mbewte boobu ëllëg yéen xiyam yéen a bokk fenn fi ngeen jëm fekkee sa war a dem sallallahu alayhi wa sallam tey moo naan almaru maa man ahabba yawmal qiyaama maam nit moom maam ku mu bëgg rek moom lay ànd ak ëllëg yawmal qiyaam kon nit maam buy def lu ñaaw maam bu ko si dimbale kon loolu baaxul def lu ñaaw bokk na si tamit maam nit di jouer exibet nga ñëw di ko si jàppale naan ko saa yi kaama tegale lii loolu ngan lay bàkkaar parce que loolu ëllëg yawmal qiyaam fekkee bàkkaar bi moom yi ñaar yéen a koy séddoo dégg nga fekkee bàkkaar bi dafa nekkoon 100% moom dañuy am 50 yow nga am 50 incha allah bokk na loolu suñ ko di wax ci téere boobu di ñaan maxaaliqu niiraan naan nit moom fekkee da nga koy jaay dara wala nga koy jox dara mu leen lii boo ko joxee dana si lor ay nit kon bu baax loolu maam fekkee moom da see lor nit da see rey nit kon bu baax yi ñaar yéen bokk benn bàkkaar bi ngeen def moo tam naan nit fekkee daa jël ak paax daa koy jaay am nit mu leen kii li muy def nii maam da si rey nit léegi kooku noonu bu si rey nit yi ñaar yéen bokk benn bàkkaar dégg nga bokk na ci lu ma si gën a amal njariñ muy at-taawun ala al-ismi bokk na ci moo si la xamante ni moo si gën a njëriñ amal njariñ mooy shabakaatu tawaasuliya moom réseaux yi nga xam ne da ngay gis xale boo xamante ni maam day gis ko xamante ni lu ñaaw rek lay wax ci TikTok lu ñaaw rek lay wax ci TikTok léegi yow nag fekkee da nga koy may ay jëm kon ko waa yaa ngi taawun ak moom ala al-ismi kon loolu baaxul te moom sax parce que moo la tane parce que moom danga si am xaalisam mais yow doo si am xaalis kon loolu baaxul mbokk yi kon xam naa fi ñu tëyee rek nañ tëyee foofu ñuy wax na lépp loo xam ne jub na fi rek ci xéwal subhanahu wa taala daa koy sant yàlla lépp loo xam ne dëng fi rek xam naa suñu lisaan faseex maam suñu ñàkkub fasaaxa la kon wasalaamu ala man ittaba'a hudaa